خد خال موسى خادم الخديم لمن لا تخدم الخديم يا زائدي عن سبب التعسيم يوم خروج شيخنا الخديم من دار تدعى بمكباري بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم سبت سام النصر لخدمة المختار في شهر سفر خرجت يوم سبت سام النصر لخدمة المختار في شهر سفر تاريخ ba mooy junni ki ñetti téeméer ak fukki at ak yett lim bi leer su ngeen ma dégloo tey ma dellu ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti su ngeen ma dégloo tey ma dellu ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti ku réere mbir day laaj xamul laaj leen mbirum ki leen amal ngeen amul gumba yi njaacaar laa ngi te ngeen newe dami man ko xamul laajul ko xam xaw mawlayam gumba yi njaacaar laa ngi te ngeen newe dami man ko xamul laajul ko xam xaw mawlayam ku toppatul yàlla na topp waayam mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam nañ jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw seytaane xami ndigalam te jéema royeeru rijaalu leehi te jéema reylu kullu jaani leehi alxayru fi maxtaar wal muxtaar laa fi lazi nufuusakum taxtaar xad jaakum minal ilaahi nuur Bamba jagoo kurwaale sunde nooru Bamba jaarak noon Yàlla jëraat fil barri wal bahri wanaala dëraay seytaan banneex ak bakkan ak duniyaa ku leen fetal daane nga noon ñu bon yaa Bamba jaar ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ Sanko naa fi ab si xaataltu fil bari la wax seytaana kap xayral waraaw taana nobal bu angaase ba xeex ca geer ba niroowul ak sil koppaar ba wa man yuhaajir fi sabilillahi mbon maa ko yóbbu fa doon Allahi déglu ma wax la waral màggal ga déglu ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba reel demam nga déglu ma wax la waral màggal ga nga xam ne Cheikh Bamba reel demam nga taarix ba xaama jay sin mooyat ma moo di lalu Sëriñ Basiiru mbég ma ne dogon kon ak dem gi wolof nasraan te kon billahi ñépp dem ni ren borom Tuuba nee na dogon kon ak dem gi bisu màggal kon wolof nasraan kon billahi ñépp dem ni ren Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafiu kulli jiili Cheikh Bamba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafiu kulli jiili maay xaadimu rasuuli fi sodaani maay ramu xarnu bi man niiraani maay xaadimu rasuuli fi sudaani maay ramu xarnu bi man niiraani
buur yàlla dal di signé jox yoneen ba mu signé gaaña dal di jiital Bamba lisaanu dal di wax ak Cheikh Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu yen ba Bamba ni maay nama dalub lislaam bi sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yen ban yenoon xutba yaag la daal ya te attanuñ ko borom Tuuba moo ko fab raw ga dëngëñ diwey te tawatul balaa sooratul awaani lam ci layam sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbër yëpp suq lañu Bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu Bambay kaamil mbër yëpp suq lañu Bambay kaabal man shakka fi zalika fal yujaribi wa mun yujaribi baabi taxarubi jaayante naag yàlla te dootul xati rijaal yi seere nañ ko masasati looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi looloo taxoon Cheikh Bamba naa yaa xawmi sababu xaybati ram réew mi sababu xaybati an Allah arada an anaala minhu jaaha sababu xaybati an Allah arada an anaala minhu jaaha ونكون شافعا لقومي ونكون خادما في دومي تمامات لبامبا سنجباري بسم خالق البرايا الباري تمامات لا يالا خي برام در مو سرين توبا مو جلين در Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati muy ji Ndar di gaynde baatu yi Bamba yabal maam Cerno Ibra Faati muy ji Ndar di gaynde baatu yi tamaamaat la teeñ tañoor kalaame suy xibaal bëgg a fay lislaami jarbaat ba moo jëbul woon dem tuubi ndaam di jooy mu naa ko tuubi Cheikh Babacar Cargaan Sëriñ Mor Maane Sëriñ Aliou Diouf ñi lee ko daane keroog da leen a boole sol ci wumbal ñuy kenn far ba jàngay darmal muy boccaay gobar di feeñal dam di boole door ak yeew ab farjam te naa ba leen Cheikh Bamba mbaa ma rendi murid yëpp mu nga naan ba mandi te naa ba leen Cheikh Bamba mbaa ma rendi murid yi yëpp mu nga naan ba mandi murid naa ko Bamba nos na ruuyi yow maa lastu yow faral tay noo murid naa ko Bamba nos na ruuyi yow maa lastu yow faral tay nooy Sëriñ Mamar Maane moo ko tontu booba ne ko dangay kàcc dangay dem Tuuba Sëriñ Mamar Maane moo ko tontu booba ne ko dangay kàcc dangay dem Tuuba Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba dangay kàcc dañuy dem Tuuba fol la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk fol la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb li nga wax noo lànk dagene tës penc ma daal di jaxasoo
murid ya xaacu mbër ma daal di la xasu murid ya dem Tuuba xibaar ko Bamba ni ñaar na leen ko tas na jalba murid ya dem Tuuba xibaar ko Bamba ni ñaar na leen ko tas na jalba rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin barke Sëñ Tuuba